ak xadaratul umariya bi mun naa la wax ne alaqa bi li ko gën a dëgëral mu ngi déparé ci Cerno Seydou Nourou Tall mu ngi déparé ci dundu Cheikh Al Hadj Malick ci Cerno Seydou Nourou Tall Cerno Seydou Nourou Tall nag jàmbaaru lislaam la Cerno Seydou Nourou Tall gaynde la ci biir gaynde yi Cerno Seydou Nourou Tall waliyu la ci biir waliyu yàlla yi Cerno Seydou Nourou Tall dama wax ni diplomate la ci biir diplomate yi parce que Cerno ñu bari il faut ñu xam ni Cerno ci meen du waa Sénégal moom dafa jóge Soudan ñëw ut si Sénégal te bari na ñu may gis ñuy def amalgame des fois ci bu ñuy dugg ci wàllu cosaanam tuuti di jaawale nuuru Cheikh Oumar mi nga xam ni moo jur direct Cerno Seydou ñu koy jaawale ak Mouhamad Nour nuuru Cheikh Oumar moo ko jur moom ak Cerno Seydou Nourou Tall ñoo bokk benn baay ak yaay Cerno Seydou ñu bari dañuy wax ni fils unique la mais déedéet jaawale day am foofu moom baayam nuuru Cheikh Oumar mooy fils unique ci Cheikh Oumar kooku nag ki ko jur di yaayam mooy rahmatullahi inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin rahmatullahi moomu nag ki ko jur mooy Mouhamad Bello moo nekkoon buuru Sokoto nekk fa almaami boo ko déggee mooy buur buy jiite mu amoon ñaari doomi jigéen nag rahmatullahi ak xasinatu moo mag rahmatullahi mu jox ko Amadou magu Cheikh Oumar mu ni nañ jël xasinatu jox Amadou magu Cheikh Oumar jël rahmatullahi jox Cheikh Oumar mu am ci nuuru Cheikh Oumar mu jur Cerno Seydou Nourou Tall moom bàyyi ne juróomi doom ñeent yu góor ak benn bu jigéen kon Cerno Seydou Nourou am na 3 frères ak benn jigéen bu ñuy wax Zeynabu xëy na bugguñu étaler pour dugg ci ay tur ak yooyu yëpp mais tabaarakallaahu liñ ci wax lu leer la moom nag moo jóge Soudan ñëw jàngee Fuuta diggante Fuuta ak Mauritanie loolu moo tax moom rek lañ ci xam moom alaaka bi dox nag ci diggante bi ci Cerno Seydou Nourou Tall la déparé te dafa jóge Fuuta ñëw ci capital bi Ndar foofu la ko yàlla boolee ak Cheikh Al Hadj Malick te ba ko yàlla boolee ak Cheikh Al Hadj Malick fekk na moom amoon na accès ci tubaab yi ba am lu bari lu mu téye ci ñoom gis nga lu ëpp ci lu Maodo réussir ci digganteem ak tubaab yi Cerno Seydou Nourou Tall la parce que moom la teg digganteem ak tubaab yi doxale ko fa amul woon seen jot mais fexe woon na ba responsabiliser Cerno Seydou mu dox digganteem ak tubaab yi moo tax il faut tamit mission boobu lu ci bari bu réussir c'est parce que alaaka boobu gën na ko dëgëral mooy Cerno Seydou bugguma dafa taxaw lu bari parce que day monopoliser temps bi mais c'est pour rek répondre à ta question ku amoon taxawaay la ci kanamu Cheikh Al Hadj Malick te def ko gëmoon ba pare bëgg ko def ko sëriñ def ko kilifa mais tamit aussi taxaw pied ferme pour jàppale Cheikh Al Hadj Malick aussi ci mission bi nga xamante ni maamam Cheikh Oumar moo ko dénk. waaw parce que joxoñ la xam dañu la wax ni la dernières instances yu Cheikh Al Hadj Malick ba muy dénkaane Cerno Seydou Nourou mi ngi taxaw ba muy wax ak sëñ Babacar Si naan ko Babacar mu ni labbayk mu ni Babacar mu ni labbayk mu ni Babacar mu ni labbayk ba muy ñetti yoon lam ko wax mooy na nga sax ci dëgg barakallahu fikum na nga sax ci dëgg kuy ñëw Tiwaawan di la fi fekk mu ni na la fekk nga toog ci dëgg sooy jëflante ak moom na nga jëflante ak moom ci dëgg mu ni suy dem di la tàggu di dem na fi bàyyi dëgg boobu Cerno Seydou ngi toog taxaw loolu moo waral gannaaw Cheikh Al Hadj Malick mu def nii ak sëñ Babacar Si
gannaaw sëñ Babacar si mu def ni ak alxaaji Abdou Aziz Dabakh waa mi non non Cerno Seydou moo mag kii sëñ Babacar si moo ko mag Cerno Seydou moo ko mag waaw Cerno Seydou nee naa la sët direct la Cheikh Oumar xanaa déggoo wax bi nuuru Cheikh Oumar a ko jur muy fils unique ci baayam moo jur Mouhamad Nour bi ñuy wax sax naan moo jur Seydou Nour Tall amal gam boobu na ko gaa yi bàyyi Mouhamad Nour ak Cerno Seydou Nour Tall ñoo bokk ndey ak baay nuuru Cheikh Oumar moo leen jur dégg nga wax bi ñoom juróomi doom lañu boo xam ne benn jigéen moo ci nekk muy Zeynabu leer na waaw kon alaaka bi foofu la déparé waaw parce que Cerno Seydou xam nga Cerno Seydou bi Alaaji Abdou toogee ci xilaafa daanaka maam Alaaji Abdou Aziz Dabakh moo gënoon a feeñal liggéey boobu ci diggante waa kër Cheikh Oumar ñooy suñuy sëriñ te loolu la Cheikh Alhaji Malick incarné bàyyi ko fi bi sëñ Babacar si ñëwee aussi loolu la incarné bàyyi ko fi moo tax bi Alhaji Abdoul Aziz Dabakh excès dafa def continuité boobu Alhaji Abdou defoon na ko xarit defoon na ko sëriñ defoon na ko conseiller defoon na ko lépp moom tudde na doom Alhaji Abdoul Aziz Dabakh Alhaji Abdoul Aziz Dabakh tudde na ko Seydou Nourou tudde na ko doom jooju bi mu demee ba ñuy am yaakaar ci moom mu faatu dafa wax ni bu amoon téeméeri doom da koy tuddewaat Alhaji Abdou kon xam nga boobu alaaka dafa am li ñuy tudde cëslaay puisque oustaz junj na ko léegi moo tax ndabal teraanga sëñ Babacar si daf daan wax naan ngeen di ko buuxante ku ne naan sa moroom jëlal ba mu daanu ni rajax toj nee na moo gënal yàlla ngeen koy xëccoo ba mu rëcc leen yéen ñëpp daanu ni rajax toj voilà kon usra omariya bi ak alaaka bi am di seen diggante ak xadratul malikiya loolu dafa yàgg parce que Cheikh Omar ko njëkk a fas mu jaar ci Cheikh Alhaaj Malick ñëw ci silsile bi ba ci sëñ Babacar Si Mansour Cerno Muntaga bi mu ñëwee tamit nekk fi toogal maamam noonu la mujj demee aussi ak Alaaji Abdou Aziz Dabakh dégg nga wax bi Alaaji Abdou fépp fu mu ko mës a fekk jox na ko gëdd sëriñ wan ko ni ko waa kër Cheikh Oumar ñooy sëriñu waa kër Seydi Hadj Malick loolu dañ ko mës a gëm ba ci sëñ Babacar Si Mansour sëñ Babacar Si Mansour Cerno Seydou Nourou Tall ko jox wirdu Tijaan xaw ma na dégg nga ma muy sëriñam est-ce que dégg nga wax bi voilà tabaarakallaahu kon loolu li ñuy wax naan soow la ak suukar rek dégg nga wax bi boole naan wala boole naan bu kenn wax tuur déggoo ma de ma ni soow la ak suukar wala cere la ak soow boole naan wala boole naan benn yoon amul fu ci tuur amee yoon kon Seydou Wilane alaaka boobu lu yàgg la te nii lay demee nag ilal abad